Euh, fidèle internaute ki nga xam ne maître Ngagne Demba Touré arrêté nañ ko léegi ci këram par les éléments de la division des investigations criminelles maître Ngagne Demba Touré kon na ko nit ñi ñëpp xamee noonu dig ñëw na jël si ko loolu léegi nii këram. Liñ ci mën a wax nag mooy démb ministre de la justice garde des Sceaux dafa waxoon ne mboolem ñoo xamante ne rek ñu ngi bitim réew nañ xam ne yoon mu ngi tegu seen kaw muy maanaam ñi nga xam ne ñëpp si nañ et la mu waxoon démb ci conférence de presse bi dafa mel ne loolu la ñu matérialiser ndax ginnaaw ci conférence de presse bi ko journaliste yi laajee ne ko ñi génnoon fii te dem bitim réew te ñëpp si lan nga wax ci ñoom mën a ñooñu nañ xam ne yoon mu ngi seen kaw ndodd ci loolu Ngagne Demba Touré tey bi mu xëyee suba teel la dig daal di ñëw këram daal di ko jël si mu nekk information boo xamante ne nii nañu ko xamee noonu kii di nga xam ne moo di maître Ngagne Demba Touré ginnaaw exil bi mu defoon bi mu ñëw